donc bu ñu suulee bu ñuy gas aussi gas bi dafa am problème ci Sénégal dañuy gas néew ay 1 mètre 2 mètres 3 mètres dafa tuuti pour suul néew dafa tuuti ci loolu il faut nga gas néew bi ba yow boo duggee ci biir da ngay téen néew nii lañ koy jële nii da ngay nekk ci biir pax bi échelle lañ lay tegal échelle nga dugg wala ñu may la loxo nga tëb booy génn dañ la war a may loxo pour nga génn loolu mooy paxu néew loolu moo doon am jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw nii ngay def pour jël néew bi nii ñu jox la nga sëgg teg suul soo paree ñu may la loxo pour nga génn mais fii da ngay dugal benn tànk génne benn tànk waaw fii rek dafa gàtt loolu moo tax armée li bu ko ay kaña fréquenté dañuy gas ba jot néew bi léegi nga dégg néew yi sulleeku ñu naan suuf si da koo gedd ak nangam loolu moo koy indi mooy affaire dafa jege nit ki am na lu muy exploser parce que 3 jours laa wax boo ko defee ci bàmmeel bi da ngay funki sa yaram bi day gonfler pour mu toj léegi nag fi ñu la suul bu dee suuf su nooy la bu dee joor la mën na mabbu ko man loolu gis naa ko benn dëkk fii rek nit koo xam ne dañ ko suul 3 jours ñu fekk mu dañ mu sulleeku après ñi ñu xamul dañoo mais da ngay ñëw nga xam ne suuf si dafa noyyi quoi moom dafa gonfler ci biir pax bi suuf si noyyi après reposé wu mu génn c'est évident loolu la